fi may tàmbali nga may ma rek mooy ma féliciter autorités yi ma fekk ci seen bopp nag damay jël félicitation yëpp teg ko ci loxo préfet ndaxte boo ko tegee ci loxo préfet rek toutes les autorités déconcentrées du département teg na féliciter nañ leen ndaxte lépp liggéey bu ñuy def si c'est sous sa coordination au niveau du département. ñu may ma nag ma beral ci loxo suñu service mooy service élevage yu nekk ci zone bi ndaxte ñu ngi fiy def liggéey bu am solo ñu gis fi nag bu ñu waxee foraay Daara dafa nekk foraay boo xam ne dañoo am lu ñu ciy yëg. ndaxte boo ne foraay Daara ne race locale yi ndaxte ñun gouvernement bi dañoo ñëw ñu ne dañoo bëgg lépp lu ñuy dundee ñu bañ ko jéggaani bu ñu ne lépp lu ñuy dundee ñu bañ ko jéggaani nag bokk na ci jur ju ñuy dundee jur jooju nag boo buggee wër ba gis jur joo xam ne Sénégal lañ ko yaree dëgg-dëgg foog nga ñëw foraay Daara ñoom ñoo ëpp lu ñu yar si lu ñu joxe loo xam ne jur joo xam ne fii lañ ko diwee donc nag mu nekk marché bu am solo donc day wane ne rek sàmmkat yi fiy indi seen jur ay sàmmkat yu jar a jàppale la am na nag loo xam ne état daan na ko ci def loxoom mu ko siy dugal di leen jàppale waaye ñu nit ci diir bu gàtt rek am na programme boo xam ne bu ciy def lu mel ni wér-gu-yaram santé wu animal bi am na loo xam ne état daan na ko ci def ci PRAPS di leen si jàppale si diwaan gi waaye am na beneen programme boo xam ne teg nañ ko mu war a tàmbali ci diir bu gàtt mu jëm ci nu ñuy jàppalee sàmmkat yi si Sénégal yëpp waaye rawatina si zone sylvopastorale bi ndaxte mënoo wax càmm génne ci zone sylvopastorale te xam nañu suñu waxee suñu race locale yi principalement ci zone sylvopastorale bi lay jóge waaye nag boo gisee ren daral gi mu mel nu mu mel ba sàmmkat yi ñëw fi di mun a jaay seen jur gi si njëg bu jàppandi nga xam ne ku nekk rek boo xoolee lu méngoog sa poos rek nga xool li nga àttan rek war nga ci mun a am jur bi nga soxla dafa fekk ne tamit am dispositif boo xam ne état def na ko fii mu ànd ceeg sous la coordination du préfet ci dispositif yooyu nag bu ñu waxee tabaski wax si ñaar mooy santé animale bi ñu ngi agent état yi ñu ngi ciy def lu ñu mën waaye tamit vétérinaire privé yu fi nekk tamit di liggéey ak ñoom di ci def lu ñu mën waaye leneen li lu am solo loolu mooy sécurité bi ndaxte gis nañ fi buñ fi ñëw gis nañ dispositif bu fi gendarmerie teg loolu day jàppale ba lu ñuy wax lu jëm si càcc jur géeg yooyu duñ ne dina deñ waaye mu wàññeeku bu baax a baax te gis nañu wàññeeku dañuy gën a soññ rek suñu gendarme yi dispositif yu ni mel même bu li jàllee ñu gën a xool nu ñu koy tegee dama ñoom ñoo xam ñoo ñu gën a maîtriser sécurité waaye ñu gën a xam ni ñuy tegee ba sàcc jur gi mu gën a wàññeeku ndaxte sàcc jur gi sonnal na càmm yi te loolu foog ñu jël ci ay mesures te gendarme mu ngi ciy def ay liggéey ay jéego yu am solo waaye ñu ñaax leen rek ñu gën a yokk jéego yuñ ciy def leneen li tamit ci santé animale bi tamit am na loo xam ne tàmbali na dañ ci def ma profitoo rek léegi may dugg préfet di mu may naan lu ñuy sédd ci jur gi nga xam ne aliment bétail pour jàppale leen ci tabaski bi ngir ñu mun ko def muy 60 tonnes yi nga xam ne fii la war a ñëw si Daara egsi na léegi nag li may leen di xamal ne rek mooy 60 tonnes yooyu ngir ñu nekk si daral gi ngir ñu mun a yombal jur gi mu waree ci yooyu la du nekkul ne am na yeneen système d'aliment mécanisme de financement d'aliment bétail doo xam day am yooyu feneen la mais luy ñëw si diir gi ngir jur ci jëm ci tabaski bi la pour nit ñi xam ko loolu te loolu foog naa préfet ak sous-préfet ñu ngi ciy liggéey bu am solo fii ak fan yu gaaw dinañ ko génne ngir sàmmkat yi mun ko jot ndaxte am bu ñu fi taxawee am na ñoo xam ne nee nañ fii amuñ fi jafe-jafe ndox amuñ fi jafe-jafe électricité amuñ jafe-jafe sécurité tuuti jafe-jafe bu ñu xaw a am mooy aliment de bétail bi te aliment de bétail bi egg na te xam naa préfet mu ngi ciy liggéey ak sous-préfet pour ñu def lu ci war ngir mu egg dégg nañ tamit yeneen doléance yoo xam ne wax nañ ko fii pour manque à gagner commune bi c'est effectivement une réalité te loolu tamit xam naa du nekk Daara rek mais au niveau national nañ ci waxtaan xool yan mécanisme la ñuy def nga xam ne manque à gagner yooyu état dinañ ci mën a lii ba doolaa ba duñu gaañ commune yi parce que commune buy accueillir yu mel ni tamit amul njëriñ tamit nga leen di gaañ ndaxte lu bëri ci investissement yu fi nekk commune yee koy def donc jaadu na tamit commune yooyu ñu mun leen jàppal ngir ñu mun a am lu ñu mun a am fi ma ci bëggoon yokk mooy ci tabaski bi am na ci loo xam ne dafa am solo mooy lu ñuy woowee FONSTAB souvent éleveurs yi bu ñuy dem opération tabaski FONSTAB moo leen di financer ngir ñu mun a am xaalis dem jëndi jur jaayaat wala xontu jur yi ngir mun ko jaay seetlu nañ ne nag bu ñuy balaa ñuy ñëw bu ñu xoolee documents yi am na xaalis bu am solo département Sénégal yëpp boo ko jëlee FONSTAB lu muy dugal ci département de Linguère dugalu ko ci benn département Sénégal yoon la nag ndaxte sàmmkat yi fii la ñu nekk waaye lu ñu ci seetlu nag dañoo gis ne bor bi nga xam ne éleveurs yi dañ ko yoral FONSTAB fii ci département Linguère dafa jéggi dayoo buñ ko xaymaa tey bu ñuy xool démb ëpp na juróom benn téeméeri million te loolu bor la ku ne bor nag ne fay ñu ngi ñaan suñu mbokku sàmmkat yi ñu yor bor boobu nañ ko fay ndaxte buñ ko fayul du ma ne FONSTAB dootul financer biir département de Linguère
waaye dinañu lu ñuy njëkk a jox nopp mooy département yi nga xam ne dañuy fay ndaxte tamit foog ñu mën a waxante dëgg suñu biir bu ñu toogee ñun ñëpp mënuy jël xaalisu nguur bi di leen ko jox ne bor la nit ñi yor ko bañ ko fay donc nag ñu ngi ñaan ñu jiite organisation éleveurs yi ñu ñaax seen mbokk yi seen membres yi ngir ñu fay xaalis boobu ngir tamit seen yeneen membres yi mun a jot ci financement boobu